bismillahir rahmanir rahim. barke borom Touba. am na koo xam ne borom wilaaya la woon lool daa ma sa ñëw njaarim ci sëriñ Touba xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne ko yow laay ziyaar si. sëriñ Touba xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne ko mas ngaa dem Touba mu ne ko déedéet. sëriñ bi ne ko kaay dem ca ba dikk door a tàggoo. mu dikki Touba am fi ay fan ba mu delloo sëriñ bi ne ko loo fa gis mu ne ko yaari yëf laa fa gis. ñama fa fekk ñépp dëkkuñu fa waaye ña fa dëkk ku faatu suba dem aljana ku faatu ngoon dem aljana. sëriñ bi ne ko li ñu doon wax ci yow dëgg la maa ngi ko xamee ci lool yi nga gis. yàlla na nu sunu boroom gën a dollee dimbali ci barkeb sëriñ Touba may ñuy xéewal yuy saawan baawaan bañ mañ koo dëkkal sa dëkkam bu tedd boobee ci barkeem. loolu day gën a dëggal loolee mu waxoon ne moom Touba ku fi dëkk sag tàbbi àjjana aju ko ci sag jaamu yàlla subhanahu wa taala. bu loolu jàllee war nañoo xam ne jaam bi sunu borom subhanahu wa taala da koo bind ngir jaamu ko. kon ku nekk war ngay jéeme xam jaamu gi mu bëgg ci yow waxtu wu nekk nga koy fexee amal. jamono jii nag mel na ne ku yabu jiital sopp sëriñ Touba xaadalahu llaahu maxtaar lahu ci sag jaamu ak jàng ay xasiidaam door caa teg loo cay teg. yàlla na sunu borom gën a dollee dimbali ci barkeb sëriñ Touba xaadalahu llaahu maxtaar lahu.